asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci seen sport 221 the best sport channel. gaynde yi gannaaw ndam lu rëy li ñu am ni ki démb seen diggante ak Zambie ñetti bal ci benn yi nga xamante ni daal dinañu koy gagné ci match amical bi doxoon diggante Sénégal ak Zambie ñu seetlu ne kat jamono yi xol yu bari feex nañu ci peuple sénégalais bi yi nga xamante ne dañoo amoon naxar bu rëy ci ñaari match yu bon yi nga xamante ne joué woon nañu ko ci mois de mars bii ñu weesu. muy diggante Sénégal Congo ak Eswatini muy ñaari match yi nga xamante ne yëpp dañ ci jëlee woon ay match nul ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé ñëw nag ak beneen tactique gaynde yi wane geneen xar kanam 4-4-2 bi nga xamante ne joué nañu ko niki démb ñu seetlu ne kat démb ballon daw na te it gars yi joué nañu collectif bu correct la ñu gis niki démb rawatina premier mi-temps bi ñu gis défense bi nga xamante ne kii di Abdou Diallo ak kii di Kalidou Koulibaly ñoo fa nekkoon ñu gis Saliou Ciss bi nga xamante ni mën nañu wax ne forme bu jéggi dayo la indiwaale ndax kat moom saison bu rëy la def ni ki ren ji foofu la ci Ligue 2 française moom Saliou Ciss ñu ràññee ko démb waaye nag ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr bi nga xamante ne moom saison bu rëy la def ni ki ren ji ak club bii di Watford ndax sax moom moo nekk meilleur buteur nekk meilleur joueur ci club boobu di Watford marqué 15 bi am 5 passes décisives provoqué 6 penalty loolu la indiwaale ni ki démb ci match bi nga xamante ne Sénégal amoon nañu ko ndax mën nañu wax ne ñetti bali yépp moom tànku kii di Ismaïla Sarr mu ngi ci ndax penalty bi nga xamante ni Sadio Mané dugal na ko moom kii di Ismaïla Sarr moo ko provoqué moo passé ba biu Krépin Diatta bi marqué 3e bi nekk homme du match moom kii di Ismaïla Sarr Sadio Mané nag moom mu def match bu rëy moom itam waaye nag tey ji mu yëkkati ay kàddu di naxaaroo li nga xamante ni moo xew ni ki démb muy état terrain bu bon bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy naqarlu moom Sadio Mané dal dina ci yëy yàbbi wax ci li nga xamante ni mooy terrain bu bon bi nga xamante ni jamono yi moom lañ nekk di jouer foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès rawatina nag courant bu coupé bi nga xamante ni xewoon na ni ki démb mu nekk loo xamante ni lu ruslu la gàcce la bu rëy bi nga xamante ne Sénégal am nañu ko dëkk bu toll ni Sénégal Sadio Mané mooy wax de dëkk bu toll ni Sénégal nekk pays football mérité na lu ëpp lii moom Sadio Mané moo xam ne loolu gis na ne daal terrain bu bon bi nga xamante ne moom la ñuy recevoir di ci football rawatina courant bu coupé bi nga xamante ne waral na sax ba balaa ñuy jouer li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi dañuy échauffé waat ngir mën a duggaat ci terrain bi nekk gàcce bu rëy bi nga xamante ne dal na ni ki Sénégal ni ki démb kon ñu seetlu ne dirigeants yi war nañoo def seen warugar ba balaa ñuy amaati yeneen i match ñu mën a taxawaat bu baax a baax ci li nga xamante mooy état terrain bi Sadio Mané daal dina naqarlu état terrain bi ak courant bu coupé bi nga xam ne ni xew na ni ki démb moom sax Sadio Mané jamono yi mu dal di break record ndax jamono yi mën nañoo wax ne kat moom jiitu na ki nga xamante ne mooy El Hadji Ousseynou Diouf Sadio Mané moo ëpp kii di El Hadji Diouf ay but ndax kat 21 bii la El Hadji Diouf dal di marqué ak équipe nationale bu Sénégal démb ki nga xamante ne mooy Sadio Mané daal dina koy jiitu marqué 22 bi ak équipe nationale tolloo ak ki nga xamante ne mooy Mamadou Diallo waaye nag dëgmal ki nga xamante ne mooy Mamadou Niang ndax Mamadou Niang 23 bi la dal di marqué ak équipe nationale bu Sénégal moo nekk deuxième meilleur buteur ci histoire équipe nationale bu Sénégal Sadio Mané kon jamono yi moo nekk troisième meilleur buteur ci histoire équipe nationale ndax 22 bi la marqué Mamadou Niang mi nekk ci deuxième bi am 23 bi Henri Camara mi nga xamante ni moom moo nekk ci bopp classement buteur boobule moom 31 bi la dal di marqué kon Sadio Mané mu ngi dal di jiitu gars yi benn passé na El Hadji Diouf ñëw na tolloo ak Mamadou Diallo jamono yi teg soog ki nga xamante ne mooy Mamadou Niang ak kii di Henri Camara kon gaynde yi nag dal dinañuy jouer match ni ki démb am ci victoire di waajal beneen jongante gi nga xamante ne war nañu ko jouer ci mardi bii muy talaata diggante Sénégal ak Cap Vert lay doon boobu itam 19h la ñu koy jouer ci stade Lat Dior bu Thiès kon jamono yi dugg nañ ci wàccaay jongante googu nga xamante ne Sénégal war nañu ko am seen diggante ak Cap Vert ci stade Lat Dior bu Thiès. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci transfert ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé moom nag gannaaw bi nga xamee ne nii ki fan yi yëpp kayiti xibaar yi ñu ngi doon xam le ne Amande dina jógee foofu la ci Paris Saint-Germain tey jii ki nga xamante ne mooy seen président bi di Nasser Al Khelaifi daal dina xam ne kii di Mbappé du daal di jógee foofu di Paris Saint-Germain moom nag daal dina xam ne carrément kii di Mbappé duñu ko jaay te it du fa jógee as free agent maanaam du fa jógee librement moom kii di Nasser Al Khelaifi moo ko xam ne te ku ne xam na ne kii di Mbappé benn at moo des ci contrat am bu dee jaayuñu ko ni ci ren jii aman na déwén day jël ay bagaasam dem fu ko neex waaye Al Khelaifi moom daal dinay wax ne carrément ñoom duñu jaay Mbappé te it du daal di jógee foofu la ci Paris Saint-Germain librement maanaam duñu ko jaay wala duñu ko bàyyi mu dem as free agent nii la ko waxee I will be clear Kylian Mbappé will continue here at Paris Saint-Germain we will never sell him and he will never leave the club as a free agent moom kii di Nasser Al Khelaifi loolu la daal di xamle mu ne Kylian Mbappé day des fii ci Paris Saint-Germain ñun duñu ko mos a jaay te it du mos a jóge ci club bi maanaam as free agent mooy du fi mos a jóge librement kon am na lu mu xam xëy na lu nekk ci suuf lu jëmagul kaw xëy na am na lu mu xam lu mu waxul maanaam amaan na kii di Mbappé day prolongé ngir des foofu la ca Paris Saint-Germain wala boog daal am na lu mën a xew loo xamante ni xëy na dañu ko fesalagul moo tax mu am confiance bu doy nii taxaw jàkkaarloo taskati xibaar yi di wax lu nu mel
ak lu mën a xew dañu sifuru information yi lépp lu ci rus dinañ ci dellu si waat. Sergio Busquets moom nag nekk capitaine bu Espagne moom jamono daal dinañu ko test positif gannaaw bi nga xamee ne benn semaine moo des ci match Espagne bi nga xamante ni moom la ñu war a joué ci coupe d'Europe boobu nga xamante ni ki fan yi rek la war a tàmbali. kon ñii di waa Espagne gannaaw bi nga xamee ne kat ki nga xamante ne mooy Sergio Busquets mooy seen capitaine moom daal dinañu koy test positif te ku ne xam na ne kii di Luis Enrique moom daal di wul yóbbu joueurs yu day ku ne xam na ne mayoon nañ ko 26 joueurs waaye nag moom dafa daal di yóbbu 23. bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi tey ji capitaine am bii di Sergio Busquets dal dinañu koy test positif kon moom dina wuutee li nga xamante ne mooy jongante yu njëkk yi nga xamante ni Espagne dinañu ko am ci Europe bi. Georginio Wijnaldum moom kayiti xibaar dal dinañu wéral ne moom daal dinay déggoo ak Paris Saint-Germain dina fa dal di signé contrat wu ñetti at ba 2024 gannaaw bi nga xamee ne sax kayiti xibaar ni ki fan yee ñu weesu xamle woon nañu ne Barça pare nañu ngir signé kii di Wijnaldum waaye nag kayiti xibaar dafa dal di xamle ne Paris Saint-Germain dañoo teg lu double li nga xamante ni moom la Barça tegaloon kii di Wijnaldum loolu waral na ba kii di Wijnaldum li ko taxee bàyyi Liverpool loolu nag mooy waral ba du signé Barcelone waaye day dem fële ca Paris Saint-Germain dara officiel agul nag waaye kayiti xibaar wéral na ne moom accord am na ci diggante Wijnaldum ak Paris Saint-Germain. ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech moom kayiti xibaar yi daal dinañuy wéral ne Chelsea Football Club weddi wuñu benn yoon ne mën nañu ko jaay ci été bi. kon jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech amaat na dina génn foofu la Chelsea Football Club waaye nag kayiti xibaar yi wéral nañu ne ñaari club bu italien yi ñoom tàllal nañu loxo Chelsea muy AC Milan ak Napoli ñaari club yi yëpp jamono yi bëgg nañoo signé ki nga xamante ne mooy Hakim Ziyech daal di koy jëlee foofu la Chelsea Football Club. Chelsea googu la sax daal dinañu prolongé contrat wu ki nga xamante ni mooy seen ki nga xamante ne mooy Thiago Silva voilà Thiago Silva moom daal dinañ extend contrat am daal di des foofu nga xamante ne mooy Chelsea Football Club ci beneen at. keneen ko prolongé mooy ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud mi nga xamante ni moom itam jàppoon nañu ne dina bàyyi Chelsea ndax contrat am dafa jeexoon tàkk ak ñii di Blues yi waaye nag dafa daal di yokkaat beneen at daal di des foofu nga xamante ne mooy ca Stamford Bridge. ba tey ci transfert ki nga xamante ne mooy Timo Bakayoko moom itam joueur Chelsea Football Club la bi nga xamante ne dañu ko daal di woon able ci Napoli ni ki ren ji kayiti xibaar wéral nañu ne ki nga xamante ni nag mooy Gattuso bi nga xamante ni moom moo nekk entraîneur bu Fiorentina ni ki ren ji ni ki fan yi ñu weesu rek moom Gattuso daal dinay xam ne dafa bëgg ki nga xamante ne mooy Timo Bakayoko foofale ca Fiorentina moom nag moo nekk ancien entraîneur bu Napoli ndax kan ni ki fan yi rek la ñu ko dàq mu daal di jël Fiorentina waaye nag li mu bëgg mooy daal di amaat ki nga xamante ne mooy Timo Bakayoko ci clubam boobule di Fiorentina. Bayern Munich ñoom daal dinañuy nangu fay li nga xamante ne mooy 68 millions d'euros yi nga xamante ne moom la Atlético di laaj ci ki nga xamante ne mooy Saúl Ñíguez kon Saúl Ñíguez amaat na dina dem foofu la ca Bayern Munich ndax Bayern daal dinay pare ngir teg 68 millions d'euros yi nga xamante ne moom la Atlético di laaj ci taabal ji. ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel gannaaw bi mu gagné lii di UEFA Champions League bi moom itam daal dina yokk li nga xamante ne mooy contrat am des foofu la ci Chelsea Football Club kon Thomas Tuchel gannaaw bi mu gagné Ligue des Champions bi dina des foofu nga xamante ne mooy Chelsea Football Club signé na contrat bu bees bi nga xamante ne ko téye foofu la ba 2024. Miralem Pjanic moom na kayiti xibaar daal dinañuy wéral ne jamono yi moom ubbi na bunt yi ngir jóge foofu la ca Barcelone gannaaw bi nga xamee ne officiel na ne kii di Ronald Koeman day des foofu la ca FC Barcelone kii nga xamante ne mooy Miralem Pjanic moom xajootul ak kii di Koeman foofu la li mu bëgg rek mooy ñii di Barça daal di koy libéré te ñi nga xamante ñoo di Juventus ñoom jàpp nañu ne bu dee mënuñu ko jënd nañ leen abal kii di Miralem Pjanic ci able bi nga xamante ne day ànd ak option d'achat kon jamono yi ki nga xamante mooy Miralem Pjanic bëgg na dem Juventus tam bëgg nañu kii di Miralem Pjanic kon nag xibaar boobule amaan na filee ki fan yi néew dinañ ci am lu leer ci transfert boobule ki nga xamante ni nag mooy Patrick Vieira moom kay di xibaar yaa ngi wéral ne jamono yi Lille bëgg nañu ko dal di def seen entraîneur bu bees ndax bu ngeen fàttale ko Lille nag jamono yi ki nga xamante ni moo leen yoroon di Christophe Galtier moom dafa dal di bàyyi kon ki nga xamante ni mooy Patrick Vieira jamono yi moo gën a jege ngir nekk entraîneur bu Lille